rasul bio ginnaaw bi mu leen yembaloon doole góor moo jëli nag naaru góor indi teg naaru góor mooy seen produit kattan 100% bi nu moo ñaale ak cette plante naturelle si biir kër gi bul amati benn njàqare naaru góor mooy sa partenaire bi gën a wóor da ngay mën da ngay yàgg efficacité 100% am endurance am appétit si kaw lal bi da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si surtout naaru góor di sa partenaire bi lay jox confiance saa su nekk. Messieurs, dames, bonsoir à toutes et à tous. Quel plaisir. Très heureux de vous retrouver sur Albourakh Events TV, la télé qui vous accompagne, mais aussi la télé qui vous informe sûr et fiable. Vous le savez, l'actualité à chaud, c'est l'affaire Mario Mbaye ak ki nga xam ni moom moo di Ndaxte. Donc on a jugé nécessaire première sortie ci famille ki nga xam ni moom moo di Mario Mbaye kii ñu taxawal tey ni toogal ni autant pour moi war a def ak moom waxtaan bu yaatu. Son nom c'est Pape Mbaye nga xam ne frère la ci kii di Mario Mbaye donc ñu war a yaatal ay révélation yu bëree bëri ci affaire Ndaxte ak Mario Mbaye seen relation seen début ba mariage ni mu amee ba li ñuy waxee divorce am na kii nga xam ne moom moo di suñu invité di Pape Mbaye am na ci lu bëree bëri loo xam ne xam na ko ci parce que c'est le frère de ki nga xam ne moom moo di Mario Mbaye mbokk yi xaritu téléspectateurs yi ngeen topp ñu jox ki nga xam ne moom moo di Pape Mbaye mu daal di nuyoog internet yi. aw Diagnar maa ngi lay fay ci loo ne. maa ngi sant rek sama xarit bi nag yaa mën a sañ-sañ. mais non nag non bàyyil tooñ sañsewuñu. Mais dafa am yoo xam ne nii nag Diagnar y a des choses écrites au sang Diagnar te bu siri daggee der day tuuru sañse juddu wuñ ci mais dëkk nañ ci loolu la yàlla dogal juddu wuñ ci mais dëkk nañ ci loolu la yàlla dogal waaw mais loolu la yàlla dogal waaw man nag maa ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu sénégalais yëpp di nuyu képp koo xam ne nii yaa ngi may seetaan ràññee ma xam suma diggante ak Madior nu mu mel man Madior sama raq la mais dafa nekk suma xarit nekk suma deret moo waral lii tey waaw. mais Pape Mbaye ginnaaw bi ngeen nuyoo Sénégalais yi tey yow mi nga xam ne mbokk nga mag nga ci ki nga xam ne moo di Madior booy dégg ay coow ñu wax sa mag Mario Mbaye nga xam ko bu baax muy sa deret boo dégg tuuma yu ñu koy teg yow mi nga xam ne xam nga ko xam nga pour relation ak Ndaxte début bi ba à la fin dara ëmp la ci. tey jii yan kàddu nga bëgg a yëkkati lan moo ne sa xol. Mais man tey loolu du ma ci focus loolu du ma ci focus à 100% you know parce que tey ñun xam nañ Madior Mbaye ñun xam nañ Madior bu baax xam Madior mooy kan xam Madior ci xolam bu rafet xam Madior ci tabeem xam Madior ci bëgg gi mu bëgg Ndaxte waaw bëgg mais ko bëgg di ko troxal non defal ndànk xaaral Madior Mbaye boo ko xoolee xam fi mu bokk da ngay xam ne nekkuñ sax kuy toroxal jigéen waaw mais li xale bu jigéen bi wax loolu xale bu jigéen bi moo ko wax mais xale bu jigéen bi moom bu tëddee au fin d'elle xam na ni que Madior da ko bëgg te moom bu tëddee ba 4 heures du matin dina xam ni dafa bëgg Madior waaw li am nii du ma ci juger Ndaxte duma ko ci wax dara Sénégal fii dafa am lu fi nekk Diagnar dama am lu ma metti tu sais le pourquoi Diagnar Sénégal lan moo tax Sénégal duñ focus ci loo xam ne dañuy avancer loo mais non defal ndànk yaa ko fekkee waaw mais moom moo ko wax man maa ngi nii di wax voilà loolu amut du dëgg dóoru ko matraque yow yaa fekkee fu mu ko tegee matraque yaa ko gis non ndax c'est pas Ndaxte qui a parlé waaw góor looloo jara wax xoolal imaginel nga toog xool affaire bi nu mu demee Ndaxte loo dafa juum tu sais le pourquoi Ndaxte ak Madior dañu yàgg te Madior daf ko bëgg moom leer na ko non si mais non attends xaaral baa leen waxu dóor c'est que xam nga luy problème mu sénégalais ñun sénégalais benn instant ñun dañoo neex a nax dañu neex a manipuler parce que yaay gis tey benn xale bu jigéen day sëyam you know jékki-jékki génn ci télé bi wax jooy ñu yërëm ko ñu jàpp ku góor ki wax ko lu ne au nom de quoi pour lan loolu te ñi koy wax non xaaral Diagnar xaaral rek amaana ñi koy wax
ñi koy wax ah fekkee wuñ ko te ku ci sañoon am raq bu mel ni Madior wala mag bu mel ni Madior maa la wax lii parce que Madior Mbaye man ñi ma xam man du toroxal jigéen borom xol bu rafet la xale bu baax la saa waay Madior képp ku mu àndal ren ba déwén sigil na la muy xaritam ak ay magam sigil jabaram nag wane ko fépp bëgg ko kon ndaxte dafa juum ndaxte daa juum xam nga ndaxte lu mu juumee ndaxte sëy na ak Madior ñu am problème mu toog 5 mois waxoo nga bàyyi ba ne like da ngay def sa clip da ngay lancer sa carrière you know ba muy des like ñaari fan ah nga toog ci télé bi wax pour am ay views wala dara mais attends nañ chercher ndaxte loolu li mu wax yëpp waa léegi bu dee am na lan moo tax loolu am waa non defal ndànk lan moo tax loolu am bu fekkee ni am na man fekkeewu ma ko yëguma ko it bu fekkee ni am na lan moo tax loolu am du ko def Madior xolam bi defal ndànk xaaral Madior ñi nekk seen écran yi di wax di ko wax lu ne xamuñu Madior xam nga lan moo tax ma ne la xamuñu Madior buñ xamoon Madior li ñuy wax yëpp duñ ko wax buñ ko xamoon li ñuy wax duñ ko wax gis nga nit ak nu mu fa mënti demee waxal ko mbaaxam Madior xolam bi dafa set wicc kon ndaxte man je suis pas d'accord mu génn toog di exposer viwam ñi naan am na ñi naan amul yàlla rek a xam ak ñoom man duma ci wax am na wala amut ndax xam naa ni man Madior bi ma xam Madior ku ko xam ku ne xam lan la lay wax xale bu yaroo ngi nii xale bu tabee ngi nii bokk fu baax am yaay ju baax am ay mag yu baax ak papa ju baax waa unité 13 mën nañ ma seede. d'accord léegi ñu ñëw ci sortie ndaxte bi ak kàddu yu wax beneen bi ñu mujjee wax moom mooy que ni. Madior dafay découché wu maanaam Madior day nekk ci soirée moom moo jëlee waa li Seck si di jóg ba ay 6 heures 7 heures de matin bu ñibbisi mais Papa yow mi nga xam ni frère nga ci Mario loolu dañ ci ànd ak ndaxte kon. non defal ndànk xaaral. soirée di may alal rek loo joxe dépense loolu ko wax. kaay ma yëgal la ñaar nag kaay ma yëgal la ñaar Madior du sàmba alaar Madior dafa nekk xale papam tel ko yóbbu mu tukki yàlla di ko dimbali li mu am na ñoo xam ne bu ñu sañoon dañ koy am yaa ngi comprendre foofu noonu ma lay wax ndaxte loo bu nee jëkkëram day découcher dem soirée Madior ak ndaxte ci lan lañ xamante. merci beaucoup ndaxte lan la ok Madior lan la Madior man dama ko jàppee benn opérateur économique bu mag xam nga lu tax Madior ñi mu dimbali ci ay nit man mënuma la ko wax man toog naa woo Madior benn nit feebar suma koñ ma woo ko ne ko ah booy diw kii de dafa feebar ki may waxal mi ngi may dégg Madior ci saa si mu yónnee ma xaalis ma jox ko te xamul Madior waaw ndaxte loo mook Madior dañu bëggante ndaxte loo dafa nekk di defar carrière am loolu kenn du ko weddi Madior ak ndaxte yàgg nañ yàgg bu garaaw saawaay waaw waaw mais fii moom ku fi juum góor bu fi juum nag ñàkk fayda ba ñu jël sa yëf loolu yow la concerné man de lu ma moom su may alal du ma leen di téye su may loxo man maa la wax lii tey xam la laa bëgg wax sénégalais yi Madior Mbaye dafa bëgg ndaxte waroon na demee neneen ndaxte li mu def rafetul parce que sa jëkkër waroo toog ci pénc di génne yenn wax yi même bu fekkee ni moo am Sénégal am na jigéen ñoo xam ne ñi ngi sëyaale loo xam ne nii buñ toogoo nag ndaxte loo wax ko ndaxte loo bàyyi day daw mais lan moo tax ñu boosté ndaxte loo mu toog ci télé bi wax kaddu yi ni mel kaddu yi dafa garaaw man daf ma metti lii góor bu mu mettiwul rek góor bu mu mettiwul non attends man metti na ma man daf maa metti man daf ma metti parce que tey mënuma concevoir jañ naar ma bëgg la
ñu doxaanante ma takk la teral la Madior Mbaye defal na ndaxte loo xam ne nii man mën naa ni ndaxte seen famille ba mu daj ni ko ci Madior xewelee teral ko moom kase ko ci am waaw parce que daf ko bëgg xewal ko teral ko nag au vu et au su de tout le monde waaw kon ndaxte waroon na def leneen lu dul toog naan ay wax moom ba tey tuddul tur de mais dafa am ci lu mu jóge ñëpp doon ko xaar waroon na génnee feneen xam nga lu mu waroon def génnee kilibam nekk ci leneen waru ci woon wax te xam naa ni Madior du ci wax ndax nekkewul noonu manquant maanaam turu Madior ak divorce soi-disant divorce whatever xamuma ci loolu lañ utiliser pour may booy bi ay views megul sense sawaay showbiz du nii showbiz du yàqante Jaññaar Sénégal nañu bàyyi yàqante Jaññaar Sénégal nañu bàyyi yàqante am na yoo xam ne dafa ñaaw ci gor dafa ñaaw rafetul koo sëyal nga toog ndaxte loo waa léegi yow ma wax la lenn ndaxte loo lan moo tax waxul yu neexe mais yu naqari la wax sëy ñaar la sëy buteelu lem la bu am kaani yaa ngi may dégg sëy buteelu lem la bu am kaani da ngay muñ fii jigéen ñi bëgg sëy di sëy ñi ngi muñal lu nekk seen jabar man sama jabar laa koy jëlee gàcce ngaalaama al mi ngi may muñala lan moo tax xale yi jigéenu Sénégal mënuñu toog seen sëy muñ bañ a di génn di exposer seen sëy ci internet bi au nom de quoi pour buzz luy buzz mais au finish est-ce que ndaxte yàqalul boppam parce que ñu bëri naan ñu ngi naan ndaxte góor dootu ko ñeme parce que dañ naan ndaxte lii man de ndaxte loolu li mu def man bu ma gisoon jigéen bu ko def ma am ci moom cofeel du ma ko takk parce que man du ma sëy ak yow mu neex mu naqari laa la wax de amoo bàmmeelu biir ci man nga toog jéebaane ma taj ma ci digg penc ci wax ma lu ne ma lay takk du ma ko def parce que dañ ne jigéen nit koo bëgg da ngay bëgg lu mu bëgg te jigéen bu muñ bu ne di nga mës a mooñ sëy du caaxaan saa waay. beneen bi Pambaay mbokk yi ma fàttali leen Pambaay nañu waxtaanal di frère yi Mario Mbaye beneen bi ñu ngi wax naan avortement bi booy bi dafa avorté ñaari yoon seen temps yéen famille bi ne ndaxte moom bu avortement bi amee ci moom la ndax moom moo ko yàq ñeneen ñi wax ni loolu Jaññaar Jaññaar loolu duma ci focus because loolu man duma ci wax xamuma ba xam am na fekkew ma fu mu amee duma ci wax loolu duma ci wax waaw wuy ma attends xaaral waaw defal ndànk xale yi nit lu ko neex ak lu mu bëgg a dégg lay dégg ak lu mu bëgg a gëm nit lu ko neex ak li mu bëgg a dégg lay dégg yow mii boo ma posé ay question yow ma warta posé neexuma duma la ci tontu waaw léegi loolu bu amee ndaxte loolu lan moo tax mu am problème ak Madior 5 mois bàyyi ba tey génn di ko wax yow suturaal nga sa jëkkër ba fii lan moo tax continuer woo ko lan moo tax nga toog ci digg télé bi di wax di jooy sénégalais dañu sensible ndax ñun sénégalais yàlla daf ñu defal lu raar ñu am yërmande ci nit am na yoo xam ne boo ko defee nit ñi dañuy dal Madior lu doy waar laa lay wax vas-y gëstu naa ba xam man jaañ naa gëstu naa ba xam waaw te ni kii di ndaxte waaw Mario Mbaye fase wu ko juridiquement maanaam ci yoon mais juste fase wu ko ci l'islam maanaam maye ko baat man gëstu naa ba xam ko léegi yéen lu ngeen xaar ci xale bi génn wax nañ lu mel nii ba léegi maye ko leen ko baat waaw léegi defal ndànk xaaral maye baat noonu la tas noonu la ok yow boo amee jabar ngeen xulloo mu ñaan la baat da nga ko koy may ci boo ko bëggee da nga koy def man duma ko def su ma la bëggee damay xar sama tànk tugay bu ñu mënee ànd ñu ànd bu ñu mënatul ànd xoola jeex na amul problème ku nekk na nga dem. mais est-ce que jotul tey nga conseillé sa frère ne ko kii taxaw na yàqal lu mel ni xamee ci réseaux sociaux yi bàyyi ko mu dem mais sa frère. saa waay Jaññaar. juridiquement fase nga ko. Jaññaar macha allah ci Madior Mbaye il est un jeune et il réfléchit vite et bien décision moom moo koy jël kenn du ko faseloo te kenn du ko wax loolu ñaaw xamu ko du ko def yaa ngi may dégg. nga ne kenn du ko.
wax loolu ñaaw te kenn du ko def loolu ñaaw man loolu daf ma leer parce que ci mbaax gi mu nekk gis nga kaa ma wax la ñaar nag bu dee dañ cee jublu pour anéantir booy bi mënuñu koo anéantir parce que nit bu yàlla baaxal nit mënu laa bonal abadan te Madior mbaax daa nekk ci deretam nit mënu ci dara loolu kum naqari va boire de l'eau maa ko wax kum naqari va boire de l'eau Madior ni mu mel na ko ba pare billahi wallahi wa taalaahi ay nit a ngi fiy dund lu gën a pire toogaale ko waxuñu ko kon xale bu ndaw warul génn wax ay waxam Sénégal ku jóg non man damay dégg ay wax yu ñaaw non déedéet defal ndànk xaaral loolu mooy yoon ngeen delluwaat ci justice tamit nga fase ko ci justice fase ko ci l'islam mais coow li am ci réseau yi nekkate Mario Mbaye mayul booy bi baat ci islam may ko baat ci justice donc loolu aussi jot na ñu ngeen conseiller Mario Mbaye ci loolu parce que xale bi mi ngi taxaw ci réseau yi di wax lu ñaaw ci yéen donc bu ngeen ko mayul baat est-ce que du gën a ñaaw Madior ak Ndaxte Lo yàlla moo leen bindoon sa aras xaw ma ba xam day jeex wala du jeex sëy buy jeex yàllaa ko xam nit mënuñ ci dara duma wax ci loolu mbiru sunu borom la sëy bu war a jeex day jeex sëy bu war a continuer dafay continuer looy conseiller sa frère suma frère lu ma koy conseiller lenn rek la bu mu wax bu mu tontu bu mu wax dara parce que xam nga lu tax l'avenir nous jugera dinañ xam fi dëgg féete te souvent dinaa la wax ñaar de Madior Mbaye wallahi yàlla da koy teral yàlla dina ko fay xolam man maa la wax lii man li may wax man xam naa ko moom xam na bu baax lu may wax parce que dafa dund ak man yàlla dina ko fay xolam li ma koy wax lenn rek la mu focus ci lu mu ne ci mbaax gi mu ne bu mu dégg lu metti bu mu topp commentaire wala nit ñi wax ci moom lu bon ba mu wax ci lu bon Madior il est souriant yow xam nga li may wax wallahi Madior dafay enjoy life am na dundam focus ci li muy focus li mu doon def bu mu ko wàññi na gën a teral ay nit na gën a toppatoo yaayam ak papam ak waa famem ne leen gën a fonk ndaxte xam nga lu ma koy wax views jarul lii buzz jarul lii aura jarul lii musique jarul lii wala am ay views wala jékki-jékki takk yàlla mooy taal waaw yàlla mooy taal yàlla mooy fay yàlla kase fi ne yàlla sunu borom kase fi ne mooy defar mooy maye mooy xañee mooy xool ku ko neex mu def ko lu la neex moom mooy xool ku ko neex laa la wax de mu def ko lu ko neex nit mënu ci dara kon nit ñi nag comme dañoo mën di commentaire ci Madior di wax lu bon xamuñu Madior te mënuñoo wax Madior lu bon parce que duñ ko génneel lu bon yaa ngi dégg ah mais non attention defal ndànk non attends là je t'arrête là Diagnar arrête-moi ça non attends écoute attends quand même wax la Madior il est un gentleman xam nga lan moo tax ma wax la ko xam nga Sénégal dañu jël gentleman un beau gosse ku ngandee jàpp forme wala dara gentleman ci mayen la te Madior gentleman la mais nañ waxante dëgg et il est charmant il porte des pantalons slims et des chemises près de corps gentleman la te yàlla mi ngi koy dimbali te liggéeykat la mën na am lu ne ci àdduna yàlla jeexul fii laa la wax de Diagnar li ma lay wax mooy nit bu yàlla baaxal nit mënu laa bonal abadan nañ bàyyi li ñuy def Sénégal nañu bàyyi li ñuy def nañ bàyyi yàqante ak réseaux sociaux bi ñuy topp lu ne ñu wax ko doomu jàmbur lu ne te képp ku ciy wax nag lu ñaaw na nga teeyal dalal te nga def ndànk am na yoo xam ne dañ koy génnee ci pénc am na yoo xam ne kenn du ko génnee ci pénc te ndaxte loo man li ma koy conseillé mooy que na xam ni rek àdduna am na yoo xam ne nii dara jaru ko mënoon na xalaat yu neex yi mu dund ak Madior mu wax ko jigéen kaa am wax la Diagnar jigéen booy sëy ak moom dafa am benn affaire jigéen dafa am ñaari saaku benn saaku bi da koo teg xotti ci suuf benn saaku bi da koo teg bàyyi noonu du xotti ci suuf lu baax li nga koy defal daf koy dugal ci saaku bi mu xotti ci suuf
lu boni da koy def ci saako bi nga xam ne nii xottiwu ko dafay des boo leen jotee mu génneel lu bon yëpp fàtte lu neex li nga ko defaral. Madior ku baax la. Bon li may tëjee mooy bu fekkee ni dama wax lu déplaçant wala ma wax lu ma warta wax bon àlla ak deret a wax xam nga faruma ci Madior faruma ci ndaxte damaa joxe sama point de vue te tamit damay défendre suma xarit suma raq nañ bàyyi li ñuy wax ci moom xamuñu ko. am na ci ñoo xam ne bu ñu leen fëggoon 7 heures du matin tëj ne leen suba ñu def la kon Madior ni mu mel am ko doo nelaw. Madior yàllaa ko teral yàllaa koy dimbali te yàlla dina ko gën a dimbali ndax xolam dafa set jaññaar